loolu moo tax Cheikh El Hadj Omar wax ni ñun ñeenti école am na bu Malik bu Hanafi bu Hanbali bu Shafii nee na ñeent yooyu benn rek lañ ci am ñun ñëpp Maliki yoon la ñu or nee na ñetti téeméeri école ak juróom benn fukk am na ci l'islam te yëpp valable te ñun ñeent lañ ci xam te benn lañ ci am ñu ci des sax jànguñu leen xamuñu leen ki ne yow nag da nga war toog rek nag da nga war toog rek nag ñetti téeméeri école ak juróom benn fukk ñeent nga ci xam ñeent ñi ci xam benn rek nga ci bokk benn biñ ci bokk atte yi ñu wax yëpp xamuloon ñu ko wax ñan la ki ne nag boo lëjalee nit ñi da nga leen bëgg lëjal rek nag waaw ba tax na yonent bi nag wax na ko bu gàtt ruba xamili fiqin gayru faqih bari na ku jàng ca daraja ba ne ar bu mu wax dara xamul dara waaw wa ruba xamili fiqin ila man huwa afqahu min nee na da nga xëy ca darajaam ci ñeent fukkeet ba xëy jël sa kurus def ci sa baat yonent bi day wax de waaw dem ba ca bureau ba fekk fa benn fonctionnaire buy liggéey nga fas ko yéene waar ca la nga jàng ngir mu yëkkati ñaar téeméer jox la nee na wattul fonctionnaire boobu le moo la gën a dégg li nga jàng ndax moom dana raisonné te yow doo raisonné dina raisonné li mu jàng ci analyse la ko teg ba ak ci foofu yow li nga jàng xamuloo ci dara kon nag bu ko jaay moo la raw ci diine ba moo tax dinaa di wax waa fédération bi ni leen balaa Sénégal a baax ñu ne bëccëgu tey day conférence de l'islam bu rëy am na ca Tëngéej ñu ni ku koy présider ñu ne avocat sangam wala médecin sangam wala professeur sangam ci ñu jàngi woon tubaab ba ñëw balaa l'islamu Sénégal baax rek àgg foofu wala ñu ni jàkka sangam iliman de médecin sangamay naayibam wala instituteur sangamay naayibam tant que nit ñi seen xam ne àggul foofu xanaa jël diine def ko domaine réservé jox ko marabu yi te marabu yi xamuñu adduna li ci Cheikh El Hadj Malick waxoon réew mi du baax